asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di baax leen siyaar di leen fàttali rek ne noo ngi woon ak yéen ci naafilay koor gi di naafila yi ñuy woowee naafila Sëriñ Suhaybu lu toll nag ci guddi fukkeel gi ak benn di guddi goo xam ne naafila gi ñu ko jagleel naafila gu am njariñ la gu bari njariñ la. Sëriñ Suhaybu lim na ci ay njariñ yu bare bari yoo xam ne yi ñu ko jagleel la. Sëriñ Suhaybu mi wax naan képp koo xam ne def na ko des na ko ja faral ay bakkaaram yëpp des na ko jéggal moo xam yu njëkk ak yu mujj yëpp rek te laaya ji ci ne des na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla ak at mu lëm des na ko ci bindal ci laaya ju ci nekk. te dana mel ne itam ku goreel junniy jaam amutut kon goreel jaam xam nga ne jamono bi lu jafe lay doon ndax jaam gisatoo ko fi waaye kooku dana mel ne koo xam ne jënd na junniy jaam goreel ñëpp ngir yàlla dana mel ne ku goreel junniy jaam dana mel ne it ku saraxe junniy diinaar dana mel ne ku saraxe junniy diinaar dana mel ne it ku reggal junni ñu xiif dana mel ne ku reggal junni ñu xiif dana mel ni ku wodd junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko ñaanal ak njëggal lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko ñaanal ak njëggal dana ko jéggalul yàlla daal moo xam muy lu woo wala muy lu tooy lépp rek te des na ko musal ci balaa yi ak fitne yi ak ub xiif des na ko musal ci balaa yi ak fitne yi ak ub xiif ak ub ràgg ak sàddum jinne te des na ko musal ci mettitu dee te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab kon julli gi daal julli gu am solo la guddik fukkeel gi ak benn julli gi nag lu muy doon ñeenti rakkaa lay doon ñaari sëlmal rakkaa bu ci ne boo jàngee Faatiha teg ca inna anzalnaahu juróom ñaari yoon boo noppee nga teg ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba juróom ñaari yoon boo noppee nga teg ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna moom it juróom ñaari yoon boo noppee teg ca xul huwallaahu ahad moom it juróom ñaari yoon boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom ñaar fukki yoon wala bee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaraane bi boo man rek juróom-ñaar fukki yoon muy julli bu am solo boo xam ne ñu ngi leen koy baaxee képp koo xam ne rek jot nga ko nga jéem koo def ngir yàlla barke woon kon ba julli suba gi insha allahu rabbi